te Amadou Ba mii ku taxaw la kon nag yéen waa kër Jomaay da ngeen di taxaw jóg Amadou Ba guddi yi ma toll gàllaaj lu mu mënut amut tayit dafa taxaw tayit xanaa xamu leen ni gàllaaj lu mu mënut amut gàllaaj lu mu mënut amut Amadou Ba nag taxaw na kon nag yéen waa kër Jomaay jóg weesul ndax xaj a góor lu ne xaj na ci tayit jógal yow Jomaay jóg leen parce que mbir mi yegsi na ba pare mais di guddi yii ñu toll nii Amadou Ba yëfam dafa taxaw biddiwam taxaw na yéen nag yow Jomaay da ngay jóg ci sa bopp parce que na la say mbokk dimbali nañ taxaw dimbali la parce que nag sa biddiw taxaw na mais biddiwu Sonko tamit dafa taxaw te dégg naa li ma dégg la parce que dañ ni Sonko mooy Jomaay Jomaayee Sonko ak ay dëgg Sonko mooy Jomaay Jomaayee Sonko kon yow bu ñu nee Jomaay ni Sonko kon nag da ngeen di jóg mbir mii jóg leen ci ndax man duma waxantu fàttaliku leen la ma waxoon 2019 bañ naan deuxième du am dama leen di deuxième akay am te ña ma ko waxoon xam nañ li ma leen wax te it Macky Sall laa toogaatoon tab la ma waxoon moo am ña ma ko waxaloon xam naa man duma waxantu seexu yàlla bi du waxantu kon taxaw leen yi nga xam ne mëq sëy la garab gi même yow boo soxlawul kartan sax war nga koo jël di ci naan parce que day raxasal sa deret te day dëgëral sa cër te day dëgëral sa waay yàlla yow ku góor ki garab gi ay xob la yoo xam ne xob yëpp amul benn effet secondaire ay xob la ñu dëbb mëqal boo mëqee xaar 10 minutes nga sëy ak sa soxna di nga sëy 45 minutes garab gi amul genn effet secondaire garab la goo xam ne même boo sëyutal sa soxna traitement la boo xam ne jëlal di naan yow ku góor ki jëlal nga mëq lu tolloo kuddu nga naan nga xool garab gi nga xool li muy def même bu dul loolu amul benn effet secondaire nee naa leen ñàmbee ci gën a ndaw garab gi amul benn effet secondaire mëqal nga xaar 10 minutes nga sëy ak sa soxna di nga sëy 45 minutes garab gi day dëgëral sa cër garab gi da lay raxasal sa deret ba mu set te garab gi da lay may kàttan may la force ba pare doo palpité wu te dangay am force kon garab gi mëqal nga sëy la tudd ay xob la rek yoo xam ne dañ koo dëbb moom la ñu composé def ci biir amul benn effet secondaire kon jëlal nga mëq sëy ma ñëw nag ci diw yokkute lu muy yokk leeral gi da cee baax awra góor jëlal nga diw suba diw ngoon su sewee diwal su gàttee diwal looy diw awra bi nay leer awra ban awra góor kon jëlal nga diw suba diw ngoon dina la dimbali kon lii mooy yokk lan la yokk awra góor jëlal diw suba diw ngoon parce que loolu kat soxla nañ ko ci ma ñëwal leen nag ci sangomar garab la goo xam ne ndoxu siti hémorroïde te loolu moo lëmbee réew mi juróomi nit ñoo gis benn nit a ca amul ndoxu siti te am na ko dafa amul bi fés waaye ñépp a ko am kon ndoxu siti dafa wër àddina garab gi nag dafa ñëw pour dimbali la kuddu suba la kuddu ngoon loo lekk dina rees dama ni la ki hémorroïde jàpp ak ndoxu siti boo jëlee kuddu gi boo demee toilette di nga xam li ma la wax ndax premier toilette ba boo may te di nga woote ni lii de dëgg la te dangay lekk sa biir day ubbeeku ba pare boo ko jëlee balaa biteel bee jeex di nga xam liñ la wax bu baax a baax jëlal nga naan kuddu suba kuddu ngoon bu dee koor gi jël ko 5 heures du matin boo ndogoo bu ñee Allahu akbar parce que lem la jiitalal kuddu lem gi ci sa biir nga xool li ma la wax loo lekk dina rees te dina dindi sa hémorroïde balaa biteel bee jeex bala nga ko naan mu xaaj di nga gis li ma la wax hémorroïde ndoxu siti soo nee hémorroïde bu la jàppee dëgg day jàpp say bët bu la jàppee dëgg day jàpp sa ndigg jàpp sa tànk tàyyal loola doo nelaw tàngale sa yaram garab gee ci baax may ñëwaat ba tey rek duma tàyyi di wax ci politiciens yi nañ leen rafetal mbir mi te xam ne àddina du kër nañ ko laalo te yàlla li gën ci ñun yàlla du juum doomu aadamaay juum defe na ko neex waxe na ko neex defe force mbir mi nañ ko rafetal àddina bi du dara te àddina du kër kon nañ leen ko rafetal waaye politique bi salte na
waxante lu ñaaw li salte na defante lu ñaaw li salte na yàlla nag ki fi war a toog rek yal na ko fi suñu borom teg ci barki Seydina Mohamed mbir mi nañ leen ko rafetal te xam ne àddina amul benn solo àddina du kër nañ leen rafetal mbir mi Sénégal ñoo bokk ndey ñoo bokk baay kon mbir mi na rafet ma di leen présenté waat garab gii nga xam ne mëq sëy la garab gi même yow boo soxlawul kartan sax war nga koo jël di ci naan parce que day raxasal sa deret te day dëgëral sa cër te day dëgëral sa waay yàlla yow ku góor ki garab gii ay xob la yoo xam ne xob yëpp amul benn effet secondaire ay xob la ñu dëbb mëqal boo mëqee xaar 10 minutes nga sëy ak sa soxna di nga sëy 45 minutes garab gi amul genn effet secondaire garab la goo xam ne même boo sëyutal sa soxna traitement la boo xam ne jëlal di naan yow ku góor ki jëlal nga mëq lu tolloo kuddu nga naan nga xool garab gi nga xool li muy def même bu dul loolu amul benn effet secondaire nee naa leen ñàmbee ci gën a ndaw garab gi amul benn effet secondaire mëqal nga xaar 10 minutes nga sëy ak sa soxna di nga sëy 45 minutes garab gi day dëgëral sa cër garab gi da lay raxasal sa deret ba mu set te garab gi da lay may kàttan may la force ba pare doo palpité wu te day dangay am force kon garab gi mëqal nga sëy la tudd ay xob la rek yoo xam ne dañ koo dëbb moom la ñu composé def ci biir amul benn effet secondaire kon jëlal nga mëq sëy ma ñëw nag ci diw yokkute lu muy yokk leeral gi da cee baax awra góor jëlal nga diw suba diw ngoon su sewee diwal su gàttee diwal looy diw awra bi nay leer awra ban awra góor kon jëlal nga diw suba diw ngoon dina la dimbali kon lii mooy yokk lan la yokk awra góor jëlal diw suba diw ngoon parce que loolu kat soxla nañ ko ci ma ñëwal leen nag ci sangomar garab la goo xam ne ndoxu siti hémorroïde te loolu moo lëmbee réew mi juróomi nit ñoo gis benn nit a ca amul ndoxu siti te am na ko dafa amul bi fés waaye ñëpp a ko am kon ndoxu siti dafa wër àddina garab gi nag dafa ñëw pour dimbali la kuddu suba la kuddu ngoon loo lekk dina rees dama ni la ki hémorroïde jàpp ak ndoxu siti boo jëlee kuddu gi boo demee toilette di nga xam li ma la wax ndax premier toilette ba boo may te di nga woote ni lii de dëgg la te dangay lekk sa biir day ubbeeku ba pare boo ko jëlee balaa biteel bee jeex di nga xam liñ la wax bu baax a baax jëlal nga naan kuddu suba kuddu ngoon bu dee koor gi jël ko 5 heures du matin boo ndogoo bu ñee Allahu akbar parce que lem la jiitalal kuddu lem gi ci sa biir nga xool li ma la wax loo lekk dina rees te dina dindi sa hémorroïde balaa biteel bee jeex bala nga ko naan mu xaaj di nga gis li ma la wax hémorroïde ndoxu siti soo nee hémorroïde bu la jàppee dëgg day jàpp say bët bu la jàppee dëgg day jàpp sa ndigg jàpp sa tànk tàyyal loola doo nelaw tàngale sa yaram garab géeyee ci baax may ñëwaat ba tey rek duma tàyyi di wax ci politiciens yi nañ leen rafetal mbir mi te xam ne àddina du kër nañ ko laalo te yàlla li gën ci ñun yàlla du juum doomu aadamaay juum defe na ko neex waxe na ko neex defe force mbir mi nañ ko rafetal àddina bi du dara te àddina du kër kon nañ leen ko rafetal waaye politique bi salte na waxante lu ñaaw li salte na defante lu ñaaw li salte na yàlla nag ki fi war a toog rek yal na ko fi suñu borom teg ci barki Seydina Mohamed mbir mi nañ leen ko rafetal te xam ne àddina amul benn solo àddina du kër nañ leen rafetal mbir mi Sénégal ñoo bokk ndey ñoo bokk baay kon mbir mi Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.